bismillahi rahmaani rahim ñu defoon ay bayit jëme ko ci Israël dal gi mi dal ci sunu mbokki jullit ñii di Iran ñu ñaanal waa Iran yàlla sàmm leen te dolli leen kàttan ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barki Seexul Xadiim seen mbokk la Bathie Touré bismillahi rahmaani rahim yow mi joxoon Moustapha kaaraange yit muy njiit joxal Iran loola yit ba yii la noon xëytiit yow mi joxoon Moustapha kaaraange yit muy njiit joxal Iran loola yit ba yii la noon xëytiit Israëlu na torox ngir ay pexem na ma bëx tawal fa ñoom xeetu doj kuppeel courant buñ niit benn crayon nit ku bon moo fonde mbir ya ca kaw indépendance moo ko laaj 1948 bonam nga yit dafa leer moo xàll lilee ak a bon caay-caay gu réy la tabax benn crayon de 8 min am dolil xamba yin kookaa ñëwaat di ku siiw kookaa naxoon waa Égypte waawaaw la wax na buddeet yéefar waxam bu ko tée ngir lum la wax du ko def Israëlu seeni mbir tooñ ak fenit seen xeet nag ba ulaa ka ko def benn crayon di turam nag ba saani ka ko def neel saroon mooy njiit lii lan defoon fa Palestine jëf ju bon lanu def Israëlu la mu def ñaaw na torop del seet benn kuy yuur ku ko yées Israëlu amu fa bonam nga yit dafa siiw ak waaju bon làppiit kalante yit neftele benek ñu bon ta soxor te bañ jullit noonu lislaam seeni jëf duñ tiit la tax saroon sukkuraat xat yu li mu sogo dee Israëlu duñu waaru seen mbugal day xóot benn yaa ne te ñaaw gën leen a yées ak a bon tey jii xolom ma nga fuur ngir ak bañam jullit yaamen ne te ñaaw benn yaamen ne te ak a bon moo yées aboo jëxli tey moo bon lu bon lay ñiit na buur xalak ay pexeem suulit jëmmam ni Badar yéefar ya woon Moustapha moo leen rawit mooy njiit ñaari fitna yaa waxoon benn crayon sonde ko saroona def ba ca des yéefar bonam del seet nag ba ulaa amatul te yooye jëf ak a bon ñoo dàq Filistin ci seeni kër tëluñ xayroot nag ba saani saroon jëfaat ca jëf ju ni mel lii lépp bëgg a naqaral mbooleem jullit fu mu wéet ngir waa fataa seeni xol ak seeni mbir dafa set duñ des gannaaw duñu daw jàmbaar yu mag am fiit ak waa Hamas ñi la daal ay gaynde lañ yu dëgër duñ des gannaaw duñu daw duñ faale yin mettiit Yaasin Arafat mile rey nañ ko ngir na mu mel jullit la woon bu dëggal xëy nañ ko roy xattiit Ahmed mi nu dolli yaasi ñoo ko roy di ndamu jullit la woon bu dëggal ngir doonu toon kuy yoot Ismaahila ani kookaa jub ame liliwaa islaamu naa diine ji ñu xëy ko rey def feet Yaxya sinu waa danoo xëy rey ko yit li la daal asgor la woon ju dëgër lii lan yàggoon mébét yow mi joxoon Moustapha mboolem liwaaye ca kaw yow mi joxoon Moustapha mboolem liwaaye ca kaw Hunayni yit nga teral Badar bam noot Fatuhu Makka nga teral xandax tamit nga teral jalal nga jox far Iran jox leen kàttan duñ tiit Fatuhu Makka nga teral xandax tamit nga teral jëlal nga jox far Iran jox leen kàttan duñ tiit malim Iran ña jógoon di roy saxaaba ya woon saf yi fitam ak a xës jàmbaara ngoog man jiit imaamu ruuxi Xameyni moo gëm yónneen ak a yiw diina la gaw ca kanam jëloon làmpam di niit Xamaneyni mii noonu la mel ngir faalewul Amérique na buur sàmm leen bu wér xolub jullit day xóot Bani Sadir njiit la woon foofa Iran a nga xam
xàll yu jaraa njiit la woon jàmbaar la woon juy root rifsen mi nu dolli jaani njiit la woon ju dëgër muhammadun xatami jàmbaar ju mag am fiit hasan rohani ku gëm la woon xolom du tërëf ibrahima man jox raisi ñooy benn xeet mahmud najaat ak njub jàmbaar la woon ame ndam maçon yor raaya wi moom du yambar déedéet ma sàmba yow taxawal jullil yónneen ña ko dar soxnaam ya ak ñamu yar xéewal gu doy sun njiit ma sàmba yow taxawal jullil yónneen ña ko dar soxnaam ya ak ñamu yar xéewal gu doy sun njiit allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimak Yakhine TV ngir man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bathie Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Khadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi